asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Seexina Ahmadul Xadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér li mu yéene liggéeyal Serigne Touba defe ko ni mu ko soobee ñu jékku ndigal ànd koog moom ba kenn du ci mën nga tund maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Cheikh Daaru Asan sunu yaakaar tey nag ñu amati mbégte ci bërëb bu am solo bile muy studio Alaaji Ablaye Ñang jànkat bu mag ba liggéeykatub Seexul Xaddim ba ci xasaayid yi ñu duppee ko bërëb bi ngir taasu ci barkeem ak wéyal mbooram ci xasaayid yi tey nag ñoom gan gu tedd goo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne yoon wi da leen di sagoo muy sëriñ maam Thierno Mbacke mu sëriñ Abbas Mbacke moom maam Thierno Birame Ndamal Daaru muy sunu sëriñ di sunu xarit di sunu kóllëre waaye di sunu royuwaay ci yoon wi ndax pastéefam ak mbaaxam bërëb bii biñ ko xalaatee ca bitim réew bëgg a wut jumtuwaay yi ngir def studio boo xam ne day enregistré xasaayid yi ci seggin wu sell ñu wutal ko Sëñ Tuubaa def ko fii ci Touba biñ ko wutee ba teg ko ci sunu bërëb moom bokk na ci ñi njëkk a ñëw seet jumtuwaay yi ñaanal nu ci booba xamuñ ñu woon ne danañ am tawféex yi ba mën a ak si Touba mel ni ñu ko bëggee tey nag yàlla dogal mu ñëw ci bërëb bi ngir nemmiku si liggéey bi fi ñu ci toll soññaan nu ñaaxaat nu loolu di ay tawféex yu rëy rëy la ca gën a neexati mooy mu defal nu tawféex joo xam ne mënuluñ ko sunu bopp doon siyaare Cheikh Mamadou Bachir Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mu baax mi doon ko siyaare boo xam ne mënoon naa dem jëmmam dong mu doy sëkk matale lépp waaye mu bëgg noo dimbali tax mu woonu ànd ak noonu yóbbu nu ba ci Cheikh Mamadou Bachir nuyoolu nag moom xamal ko liggéey bi ba sëñ bi waxal nu ci kàddu boppam ne nu liggéey bi Sëriñ Tuubaa mi ngi nu ciy ñaanal sëriñ bi taxawunu te gàttanu nu ci te dana ñëw seet si ko dana jóg ak tànkam seet si ko loolu yi nag ay tawféex lu yu rëy rëy yoo xam ne Mbàkke ñoo ngi la ciy sant te di la ci ñaanal te di la gërëm te di la xamal defal nga loo xam ne Mbàkke mënuñu lu koo fay waaye nag sa maam rek nga ko defal mu Cheikhul Khadim ndax yow liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo la ñor fii ak bitim réew donga yi yëpp lay bégee rawatina ahlu xasida ñoom ñëpp nga di leen teg ci aw yoon di leen nampatal ci sëriñ bi di wan ne sëriñ bi rek fi nekk ndax Sëriñ Tuubaa li mu woote dëgg la te sëñ Muntaxa mii fi nekk da ngay faral di ci say kàddu ne sëñ Muntaxa xam na li xew te daa bëgg nuyu ñu góorgóorlu ba xam li xew sëñ maam Thierno noo ngi lay ziar te di la dalal Mbàkke ci bisu bërëb bu tedd bii. jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf lo wajhal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir fa qalbi arshida moom santaat yàlla bu baax a baax ci jataay bi ni nga ko waxee mooy ndimbalul yàlla loo xam ne moo ci feeñ lool ndax moo tax liggéey bi mën a agsi ci Touba ndax ni ko ku baax ki waxee léegi ñu demee ci Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir moo xam ne loolu de lu baax la tey tawfeex la ndax mel na ne mi ngi fi dooraam ca Touba moom lépp lu fi dooraam te ab taalibe dem indil ko Serigne Touba ndax loolu moom lay ñaan ci xasida Matlabul Fawzayni waaw lépp lu mu bëgg moom taalibe bu dem landi ko fa maam indil ko loolu mel na ne du sax ak njàmbaar daa mel ne tawfeexi sëriñ bi lay doon ndax nit bari na xaalis lool te defu ko waaw te it mel na ne am na ñu ëpp ci nit ñi buñ amoon lu mel nii ci fo lañ koy jëme waaye duñ ko jagleel moom jëmmi xasida yi ndax am koom bëriw ca waaye nag bu ko nit amee xam ne kat ëllëg la fay am njariñ moom mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga daal di taamul sa bopp yow daan ne dama koy jaay mooy jaay sama àdduna jënde ko àllaaxira waaw mooy damay sàkku lu lew ñëw ba ci Tuubaa nag mu liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa loolu kenn amul payam ndax ñi nga tudd fii di Baye Abdoulaye Ñaam mooy sëñ Xaadim Guèye ñee mooy seen ñëpp ñu mënti woon buñ ko masaan soxla woo dañuy duggi fi ay oto dem ba Ndakaaru di ko fa defi te fan koy defe buñ génnee ay kàccoor taxaw defaat fa la ne mu mel ne taxaw nga ne lii nag fii nag moom li fiy jib muy kàddu yi fiy dem daal lu baax képp lay doon lu jëm ci Sëñ Tuubaa loola mel ne fàggu teew la waaye nag moom alhamdulilah day tax ñu gën a santaat yi xam ne lépp lu baax Sëñ Tuubaa bu ko soxla woo rek dana ko indil boppam rawatina borom pas-pas yi ndax sëriñ bi la génneel boppam yóbbu la foofee mënoon nga faa ne def sa yitte ci leneen lu dul lii waaye sa yitte tey bu fekkoon ab xaalis képp booy dajale
nga doon wut doo ko def ci nëmmoo ci biir liggéey bi li ngay wut lépp yaa ngi ci nam ma liggéeyal Sëñ Tuubaa moo waral lii waaye bu doon dajale xaalis képp xar naa danga ko defee naneen mu nii kon alhamdulilah rabbil alamin ci loolu la cee dooli kot mooy ku yàlla defal tawfeex yi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi war ngaa santaat moom ndax sant ga mooy lépp lu baax ñoom ñëpp ko bokk waaye lii moom Sëñ Tuubaa képp ko moom waaw rawatina bi may xool léegi photo nataal bii nga xam ne jëm yu baax yi ñu ngi ci muy xasida bii bayit wi kitaabati min lawhi rabbi tan xam waaw lu yéeme la lii waaw min lawhil mahfuz ba mu koy tuxale loolu moo yéeme loolu moo waral fi mu toll nii diingatkat yi wala weddikat yi buñ doon weddi ci mbindum Sëñ Tuubaa duñ weddi ak xasida waaw jeneen waxi kaneen yoo xam ne Sëñ Tuubaa indiwaat na ko jooju la ñu mën a weddi waaye xasida moom lu toll ne tarfatul xëy ni nit mënu ko cee di nga lawul ma fus la ko toxal waaw ñoom seenu xel aggu yeneen yi nit wax nag Sëñ Tuubaa ñëw nettali ko ne li soloo na ko ci diw loola moom léeg-léeg mën ngaa gis ku cay wax dara ngir loola waaye li nu bëgg a wax daal mooy bagage yi Sëñ Tuubaa moom waaw xasida yi daal mooy bagage yi Sëñ Tuubaa yoo xam ne kenn ku ci ne ci ñun xam na ne li mu mënta ñàkk ci boppam te xam ne ak defaru boppam it ci la ko mën a amee te kenn ni mu koy defee rek lenn mënu koo defee na moom loolu xam na ne mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi waaw kon nag ku ci ne ku ne sant rek moo cay war waaw loolu moom mooy leer waaye kon daal alhamdulilah rabbil alamin ndax ñoo ngi ko doon bëgg di ko nekkee ci àll ba te lépp lu waaye di defal nit fu mu ko mën a defale sëriñ bi baax na waaye defal leen ko fii ci Touba nag moom mooy la ko gënal waaw ndax moo gën ci béréb yi gën ci pàkk yi kon day mel ne moo ko gënal ci lépp naa wax jaa ngi gudd waaye dinoo xam daal te doon ko yittewoo mooy xam ne lu sëriñ bi gërëm nga nekk alhamdulilah waaw te loolu rek mooy lépp ku ci ne lu metti nekk ci rek ndax Sëñ Muntaxa da koy wax ne Sëñ Tuubaa lay gàttandu boppam alhamdulilah waaw adduna rek la nit di daw di wut jamono bu ne muy gën a dem waaye yàlla moom saa yu jéggee ak jéego jëm ci moom di ko gën a jege boobu ba léegi bañ na xam ne ba léegi ci loolu nga dox di jëm mooy jëm ci Sëñ Tuubaa mos a dëpp loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin waaw daal ñoo ngi siyaare waat dong yi ci àll bi yëpp waaw di ci santaat ndax li nu boole lépp lii rek la mooy xasida yi waaw ba boole dong yëpp bañ bare xamante waaw di waajal it ni nu ko waxee léegi mooy bisu Sëriñ Amsatu mais ñu jàkkaar loolu te nga indi ko fi mel ne lépp lu laal ci xasida yi rek nataal nga ko fii wane nga ko fi loolu nag ak dolleeku la te mi ngi waaj Poroxaan te mel na ne bagage bi nga fi indi it ni nga ko waxee léegi tey yaa ngi koy waaj dakaroo lu dul sëriñ daaru saa borom gën laa gànnaaw na ndax bi nga agsee nga fekk màggal gi di jug nii di nekk nga xam ne li ëpp ci li njëkk ci liggéey bi mën na ne foofu la jëm loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax yaakaar naa bu doon ay koppar rek nga ci bëgg doo daw jëm foofu ndax foofu moom da ngay wut di fa def waaw ngay wut di fa def te nu mu gën a jege noonaa lay gënal waaw kooku nag kon day mel ne sëriñ bi kattanoon na boppam ndax liggéey baa ngi fi waaw Porokhane jaa ngi fi ca jógee Kazu Rajab yaa ngi moom daal yaatu na waaw kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ñëw ba Tuubaa liggéey bi yaatu na waaye nag képp koo xam ne daal manqal nga donga yi moom ñuy dugg oto dem Ndakaaru di jaxase Sëriñ Tuubaa ak leneen ni la ko sëriñ bi waxee léegi sëriñ Cheikh Bass daal ne Sëriñ Tuubaa du fecc def saako wala alhamdulilah rabbil alamin ndokk ba nga yoree saako boo xam ne yow aussi yéen woo cee def lu dul Sëriñ Tuubaa kon daal sëriñ bi la kaddu yaa ngi noonu alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf xol seddati na sunu xel dal na sunu yaakaar gën a dolli ko yal na yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Cheikhul Khadim li nga yéen liggéeyal sa maam yëpp ñu ànd koog yow te mu ànd ak wér ak yàgg fi lool ak kattan ak taal barke Cheikhul Khadim sunu xol sedd na guy ni nga ko waxee léegi rek Cheikh Amsatou Mbacke mu baax mi moom Cheikh Chouaïbou Mbacke mu baax moom lañ def na la ci kaw nataal bi xam naa dañ lay bàyyi nga topp nataal yi bu ci ne nga taxaw ca nu wax la ca nekk wala boog nga taxaw rek xool ko ñu comparé ko ñu ak jotaay bi.